tàllal yow ñi seetaan kàddu xale yi la tàppeel yow ñi seetaan. sëñ bi man de damaa bëggoon nga may ma sa doom ji ndaxte dama koy gis ci mbedd bi ba yenn heure yi man Astou laa tudd boulangerie bi nekk ci koñ bi maa ko moom man de dama kaa laajte rek ñu ni moo papam ñoo fi toxu si papam su xëyee day dem bàyyi ko fi comme que mënoo kaa garder nag nga may ma ko. waaw loolu moom dëgg la man maay baayam waaw te duma la ko may moom dong rek yem si dama la koy mayaale la baayam. man kay xale bi rek laa soxla comme que moom xale la mënul téye boppam nga may ma ko ndax man aw ma doom sax man daal bëgg naa ko adopté. ah soxna si loolu moom mënul nekk parce que kii yaayam daf noo abandonné ma ak moom ñëpp waaw boo demee bay adopté nag ñuy adopté ñu ñaari ñëpp waaw nga am ñaari xale waaw loolu moo baax parce que olof nee na sax kenn du bëgg cuuj ba pare bañ ginaar loolu mënul nekk. yow kay même soo bëggee xaalis man mën naa la jox yow jox ma xale bi rek. non soxna xaalis nga wax xaalis waaw ba tey boo bëggee ma jox la ko de boo ma joxee xaalis ma jox la ko de bi ngi nii marque allemand la day njool waaw day njool day ngande bi ngi nii yaayam na jëluma man waaw soo bëggee tamit def ay essai léegi dóor ko si miir nga xool lu toj du xoosu mi ngi nii xale bu ndaw la dëgër la def lu baax laa lay jox lu garanti. waa léegi man ñaata laa lay jox man daal xale bi ñiiwante naa ko bëgguma ko fi bàyyi benn yoon. 500 000 rek ma bàyyi ko yow waaw parce que yaa na koy gis ci mbedd ba benn heure bi kii 4 heures du matin lay tëdd si 3 heures du matin mooy loolu man aw ma jotam parce que bu ma xëyee lu lekk lay wuti waaw keroog sama dëkkandoo yi neen suuf camion bi day tëdd si nelaw ba mu camion bi taal dem fekk moom yoon si suuf xam nga yooyu yëpp wóorul waaw saa nag moom ko mën a sëfe moom heure bi nga ko mën a sëfe waaw te man mooy loolu xam naa damay xaar rek heure bu ma wooyee ne ma dee na si mbedd mi dama ñëw rek jël du ma ko weddi parce que si mbedd mi nag lay. TikTok kaddu xale yi la YouTube kaddu xale yi la Instagram kaddu xale yi la page Facebook kaddu xale